bu ñu nee jigéen ju social xel yépp day dem ci Adja Juma Jeng Jaxate fii mooy Sangalkam ca Noflaay di daara joo xamante ni ay gone fi nekk di ay góor ak jigéen sëriñu daara bii di Ahmed Demba Sow moo gisoon Adja Juma ne ko dama bëggoon nga jàppale ma. Juma ne ko loo bëgg mu ne ko daal su ma sañoon nga defaral ma foo xamante ne xale yi dinañ fa mën a nekk di jàng. Adja Juma Jeng Jaxate tabaxal leen hangar bi ngeen di gis peinture ko def ci ay karo pour ndongo yi mun cee toog di jàng naaj bu du leen sonal lay bi du leen sonal cëy Adja Juma Jeng Jaxate mii daal moo social. sëriñ ba kontaan lool Adja Juma Jeng Jaxate ne ko léegi loo bëggaat sëriñ ba ne ko bu ma sañoon daal ma am ay matelas yu xale yi tëdd. Adja Juma Jeng Jaxate jëndal ko ay matelas yamu ca jox ko darab yamu ca ne ko seddaay bii daal bu ma sañoon dama ciy dolli ay mbàjj ndongo yi di ci sangu te seddaay bi du leen sonal. xoolal ma jëf ju rëy ji jigéen ju tedd ji jigéen ju baax bii def muy Adja Juma Jeng Jaxate ba ci ay basang jigéen ju baax ju yiw ji di Adja Juma Jeng Jaxate fu mu ñëw balaa def dara képp ku fa nekk dina yëkkati alalam dooleem ñaqam jox la ko. te gaay Adja Juma Jeng Jaxate amul fondation kenn financé wu ko ci dooley poosam ci ñàkkam alalam bu mu liggéey mu lew ko dong àdduna ñépp di ko seedeel ni amul fondation moo koy def ci wërsëgam. jar na ñaanal waaye jar na àdduna ñépp roy ci lii ndax lu baax daal boo koy def fësal ko ngir ñi yor mun cee jariñu xalaat jariñaate. Adja Juma Jeng Jaxate xoolal ma ndongo yi ña ngay bég di kontaan lool. xale yi bu ñu kontaanee rek man am naa kontaan. waaye Adja yemu ca gannaaw ba sëriñu daara bi bég yi Adja Juma Jeng Jaxate ne ndongo yi léegi yéen loo leen bëgg. ndongo yaa ngi ko naan yaa Juma Jeng fruit rek la nu bëgg. Adja Juma Jeng Jaxate jëndal leen ay fruits teg ci ceeb diwlin teg ci ay bonbon ba ci ndox ak boisson jox ko ndongo daara yi. xale yu bég lool kontaan lool. kon nag seen fruit yaa ngi noonu. kon nag fruit yaa nga. moom ngeen ma laajoon. indi naa ko. sëriñ ba bég ba terelee ko kaaminu alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة. kii mooy Adja Juma Jeng Jaxate jar naa ñaanal ni ko ndongo yi ak sëriñu daara bi ñaanalee yàlla guddal fanam dolli ko wërsëg ba lu mu mën ren mu mën bu déwénee lu ko ëpp ndax yaa Juma mii mooy jigéen ju social. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون